asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaare di leen bëgge di wax yéen a ngi seen studio Sénégal Buzz TV Sénégal Buzz TV ñu ngi leen di ñaan saa su ne seen mbokk ngeen di abonné ci chaîne bi di Sénégal Buzz TV di leen nuyu nag ci weeru koor bu màgg bu sell wi di leen baax la xaq bu wër te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen tey nag dañuy ñëw rek ci Ousmane Tounkara encore une fois ndax Ousmane Tounkara wax naa leen ne maanaam moom day gëstu quoi Ousmane Tounkara day gëstu te day am information daa am ñoo xam ne ñoo koy jox information mu koy teg ci taabal ji kon Ousmane Tounkara macha allah ci ay kàddoom yi mu indi yu mat a bàyyi xel la kàddu yi xam ne mi ngi koy jox askan wi mat na bàyyi xel parce que nit la koo xam ne day gëstu quoi kon ñu koy bàyyi xel saa su ne bu baax a baax a baax a baax. tey nag ñu fas yéene leen indil ko mu wax ci li nga xam ne si di moo di li jëm ci wàllu élection yi li jëm ci wàllu élection yi nag ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel fexe ba dem ci élection yi ci jàmm def ko ay élection yu mucc ayib dem ci jàmm ak salaam mu indi si nag ay révélation yu am solo lool moo tax ñu bëgg rek ngeen di ko teewlu bu baax a baax ndax Ousmane Tounkara macha allah comme na mu leen ko waxee léegi rek. nit la koo xam ne si ne day gëstu te day information yu leer quoi di ko teg ci taabal ji kon saa su ne war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon ñu ngi leen di ñaan mbokk yi rek di wéy ngeen continuer di abonné ci suñu chaîne bi di Sénégal Buzz TV Sénégal Buzz TV nag comme ni ma leen ko waxee rek dañoo fas yéene di leen indil ay vidéo yoo xam ne yu am solo lay doon ànd ak jamono te am buzz lool incha allah kon moo tax suñu chaîne bi ñu tudd ko Sénégal Buzz TV ndax buzz yi day am solo lool ñu di ko gis ko di ko seetaan kon dañuy wax ngeen teg foofu seen loxo rek ñu indi leen ki nga xam ne si di moo di Ousmane Tounkara waajaangi kataraayu ci pale ba waajaangi rey boppam jabar jal dof na sànni na sagar ya yey na sagar ya def leen ndànk ay patriote yi def leen ndànk 80% na ngeen it foo leen ko teg rey ngeen Macky Sall jeexal na ma ngay convoqué cour des comptes dof na nee na nañu jàpp Amadou Ba nee na woo arrêté leen mbir ma voilà woo leen Amadou Ba indi leen ma juge yi Macky dof na campagne leen de manu ko arrêté de campagne leen de lii Macky manu ci dara de lii ndogalu yàlla la de on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras le président Ousmane Sonko l'avait averti nee na ko gone yii yeewu tey ci Sénégal benn bandi dootu leen xajati Macky Sall dof na gaay Macky a perdu la tête ma ngay naan ak saw ma ngay saw tubéyam ma ngay naan ma ngay tux lu ne Macky ngi cay dugg léegi ba mu jaaxlee sax dégg naa dernier attentat bi nga nee na of na convoqueel gaaw Amadou Ba nga jàppal ñu ko moom ak ñaari juge yi dañuy dem campagne de dara du ko tere dañuy dem campagne bëgg bëre bañ bëre dañuy dem élection Macky jaaxle na. Vous savez que les nouveaux sondages ont mis Bassirou Diomaye Faye à presque 80%. 80 plus. Depuis le Macky Sall boo demee élection ak Diomaye pas 10 heures du matin
10 heures day fekk naaj bi tàng na waaye 9h55 ñu ñuus mu tuuma la ba ngay bëgg a dee prison ou pas nag nee nañu bu la neexee nga denc ko ci biir kaso bi bu la neexee nga denc ko ci biti kaso bi lu la neex defal ak moom mais il va te battre à 80%. gars yi Macky est devenu fou Macky dof na jabar ji dof na Macky dof na gars yi continuer leen seen campagne Macky jaaxle na yëngal ngeen Sénégal dofloo ngeen Macky on l'avait dit te bu leen arrêté ah dans les marchés dem leen ci marché yi génnee leen image yi adduna bi dafa war a gis nañu démb le monde entier a parlé tout le monde en parlé Macky mu ne lan moo ciy pexe gars yi ne ko boo dajale woon 18 candidats yi sax Bassirou Diomaye daf leen di door au premier tour donc il y a problème il a 80% des sondages ils ont des problèmes Macky mi ngi provoqué nee na dafay forcer processus bi te daf ci radical bi yoon il n'a rien compris Macky on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras xaw ma ku lay conseiller dafa mel ni tu ne comprends rien Macky tu peux toujours sortir du Sénégal avec ta vie man ngaa génn ak sa bakkan Macky man ngaa génn Sénégal ak sa bakkan les jeunes sont déjà dehors et on a soif et on veut du sang Macky ci weeru koor la ñu ne pour créer intifada Sénégal pour fa créer xare Badar loolu la ñu am luñ la wax dama ne vraiment xool sedd na xale yi gagné ngeen campagne bi premier mi-temps ngeen jàpp gars yi door leen 25-0 feebar nañu Macky dof na xool bi naaw na dama ne nanu campagne nanu campagne dama ne nanu campagne na tàng jër dara gënul neex sa noon di la seetaan xolam bi di metti xool leen ndeysaan ndaw si moo lan la Geneviève Cécile Seck ndeysaan xol baa ngi metti may leen ko ay kër may leen Geneviève ay kër may leen ko ay kër gars yi tàppe leen Geneviève ngeen may ko ay kër nee na yow xanaa campagne oo lii nga nekkee wax rek ngay def te yóbbu suñu doom yi au charbon waaw voilà may leen ko ay kër waaye may leen Geneviève ay kër ci weeru koor la ñu ne bu ko kenn def dara may leen ko ay kër donnez-lui des cœurs voilà dama ne Macky Sall tiit na il a pété les plombs tey woon na ay DGM quelques DG yu pare woon dem campagne mu ne na ñëpp toog seen bureau dina am xibaar bu mu ñu indil ñun ñu defee ne xibaar bu ñor la waaye ndeke Macky moom ba léegi mi ngi ci ay tapale nee na Amadou Ba lay woo OFNAC Cour des comptes ak ñaari juges yi borom del bi bas xamal ci li ngay dugg Macky Sall li mu teg concam bari na xam leen ci li ngeen di dugg te ngeen bàyyi caaxaan mag du caaxaan bàyyi leen fo mag du fo bàyyi leen caaxaan Cour des comptes léegi nga ko xam yow yaa fal sam Amadou Ba yow yaa ko fal léegi comme kam nga ne du dem comme kam nga ne dinañ ko duma premier tour yaa ngi ci say njuuj njaaj Macky bàyyil njuuj njaaj waxoon nañ la ko il faut arrêter le njuuj njaaj Macky bàyyil njuuj njaaj Macky xanaa doo bàyyi njuuj njaaj nit ñaa ngi campagne
ngi woor ñu ngi doxantu ñu ngi campagne ñu ngi bég vraiment Macky noppal ñu dimbali ñu c'est fini pour toi élection le 24 incha allahu rabbi bu la neexee nga matt sa bakkan bi sànni ko géej c'est fini processus bi kenn mënatu ko interrompre gasi c'est fini dem nañu sax ba ndeysaan dof bi muy wax ay reyu candidat lu ne waaj na ko et il n'a pas compris maintien rek gay maintenir leen ci mbedd mi fa ngeen di ndogoo tey ci mbedd mi bu ñu jotee benn nouvelle Macky di interrompre processus ñu dem fekk ko palais dama woor nag nokkos roof soble Dakar jumbo dama woor falaamana yem déglu leen ma de doxantu leen ci mbedd yi comme ni ngeen def ak apes démb gis naa deuxième journée bi mbedd maa ngi mel ni tulleeg màlle jomaay mooy sonko sonko mooy jomaay bu Macky toogee fii tey balaa ngoon mu ne fi prip ñu dem fekk ko palais nokkos jumbo Dakar poobar dama woor de Ousmane Tounkara yëkkati na ko muy kàddu yoo xam ne si ne yu am solo la comme ni ma leen ko waxee rek Ousmane Tounkara moom nañ koy bàyyi xel bu baax a baax day déglu bu baax ay information parce que Ousmane Tounkara dafa nekk États-Unis te day jot ay information mook Pape Alé Niang Sénégal la nekk mais day jot ay information Pape Alé Niang tamit saa su ne nañu bàyyi xel moom it di ko déglu bu baax ndax ay kàddu yu am solo lay wax ay kàddu yoo xam ne si ne man nga ciy dut baaraam ndax wala kulli xaal mën naa ñëw waaw kon kàddu yoo xam ne dañ koy bàyyi xel rek ñoom ci liñ yëngatu quoi di ko wax vraiment wax dëgg yàlla kàddu yi ni yëkkati daal di ko live kàddu yu am solo yu mat a bàyyi xel te xam naa ne askan wi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax di ko sàkkuwaat ci yéen comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di continuer abonné suñu chaîne bi di Sénégal Buzz TV Sénégal Buzz TV dafa nekk chaîne boo xam ne si ne dañoo bëgg mu dem ca kaw ca kanam te yéen ñu ci mën a jàppale yéen ñi xam ne yéen a ngi ñëw di abonné tey partage vidéo yi di like bu baax a baax mooy tax chaîne bi mën a jëm ci kaw ca kanam quoi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen wax ñaanal kooru jàmm ak salaam ñu ngi ci premier jour koor ñu ngi leen di ñaanal weer wi ci ñu woor ko ci jàmm ak salaam dem ci élection yi nag battre ko incha allah rabbi dem ci ay élection yu am solo ci jàmm ak salaam incha allah rabbi ki la meilleur gagne kii ëpp doole na wane na ëpp na doole kii askan wi tànn wane na ëpp na askan wi tànn nañ ko ñu ngi leen di siyaar asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf